jàmm ci seen tënkub xibaar yi ñu dooree ko accident bu métti bi am ci yoonu Kédougou tolloog ñetti nit ñoo ci daal di ñàkk seen bakkan ñoom ñetti ñooñee nag ñoom ñëpp ñoo bokkoon bërëb bu ñuy liggéeyee ñu gën ko xam ci Leral TV ñi ci ñàkk seen bakkan nag kenn ki di wuyoo ci turu Abdou Mamadou Sy di journaliste, Mamadou Yoro Ndiaye nekk caméraman, keneen ki ci des nag di chauffeur oto bi di wuyoo ci turu Ousmane Ndiaye ñoom ñi leen nag ñoo daal di ñàkk seen bakkan ci saasi kii leen ñeenteel moom mu ngi ci anam bu doy waar ba tax ñu ngi ko yóbbu ci hôpital boobee ñu tuppee Ahmed Dansokho ca Kédougou boobulee hôpital nag kii di njiitu réew mi mu ngi ko waroon ubbi tey jii daanaka néew yi nag ñoom ñu nga ca morgue ba ca hôpitalu régional bu Tambacounda accident bi nag li ko sabab mooy que ne seenu oto moo daal di daje ak benn camion. ñu jógee ci accident bi daal di wax ci fitna ba am foofee ca Casamance tey jii nag yeewu bu métti la waa Ziguinchor yi yeewoo gannaaw ba way takk der yi daal di jógee song bërëb boobee nga xamante ne way fipp ya ñoo fa nekk fi mu toll ne jàmmaarloo bu métti moo daal di am foofee ca boobalee bërëb ñu gën koo xam ci Kasolol te seenub njiit te njiitu way fipp yi ñu gën koo xam ci Kasolol seen njiit ba fa samp ñu di ko woowee César Antoute Badiate. kërub liggéeyukaay bi ñuy woowee Sen'Eau ñoom nag ñoo nar a banque seenub loxo jëm ci wàllum bañatee joxe ndox mi kon na mu waree ndax ñoom seenu taxaw seetlu bi ñu amal mooy que ne fay ñu leen seen àq ba mu jeex ba noppi nag dañ leen a dégluwul ci li nga xamante ne moom la ñuy sàkku ci ñu ñoŋal seenub liggéey ñii di liggéey foofee ca Sen'Eau ñuy fësal ni daañ dem ci grève bu metti te bu boobaa askan wi ñëpp dinañ ko yëkk. xeex ngir wàllum toox daal di fi jóge wala sax mu wàññeeku fii mu mel ni jéego yu rëy am na ci diggante 2012 ak léegi ana ko xamle li mel mooy Abdoul Aziz Kassé di fësal ni fi mu toll nii dañoo war a xool bu baax ana yan bërëb la ñuy jaayee lii di cigarette ba tax yenn ci ndaw ñi mën cee mucc ndax bu ñuy wëy di ko jaay ci boutique yeeg yeneen bërëb yu ni mel daanaka seenu xeex dina fi yéex a jóge. kuréel gi di yëngu ci wàllum xoolaat ana nan la ñu war a daggee ñaari gox yi di Kounoune ak Kër Ndiaye Lo kii di Biram Diop nag yu àddu ci wàllum doxalin bi ana nan lañ ko war a mën a defee ba kenn du ci loru. journaliste bi ñu koy woowee Pape Ndiaye moom nag mu ngi ci loxoy yoon ana lu ko fa yóbbu mooy que ne da doon ger ñenn ci ay invité am ñoo doon sekk plateau bi daanaka lañ koy toppee wàllum ger la doolu ko jaarale si yoon mbubboo tamit ne day jàppale ñenn ci ñi muy invité ci ay plateau gannaaw gi la yoon daal di dugal loxoom ci bile dossier ba tey delluwaatul ci ay mbokkam. njiitu réew mi di Macky Sall moom dafa profité ci saafonte bi muy am ak askan wi foofee ca Kaffrine ngir gën a mën a xool nan lay def ba koom-koom bi gën a ñoŋ ñi nga xamante ne ñoom la njaboote te ñu bokk ci Benno Bokk Yaakaar dina fësal moom président de la République dellu di leen ñaax pour ñu bàyyi xel ne élection yi ñëwagul ak lum ci mën doon nañu rafetal seenu biir ndax ñoomi neen la ba noppi nag daal di àddu jëm ci wàllum mairie bi ne faaw ñu boole seeni doole bu ñu bëggee gañee ci jongante yi ñuy dëgmal si. njiitu réew mi di Macky Sall jot na yónni jëwriñ ji ñuy woowee Aïssata Tall ci waxtaan woowee jëm ci wàllum yëngu-yëngu ba am ca Mali boobalee ndaje nag daanaka ay njiitu réewu Afrique soowu jant ñoo fa daje woon at ci wàllum jàmm ji dellu si foofee ca Mali. noonee la ñuy daal di xuus jàll ci xibaaru biti réew. ñu dooree ko yëngu-yëngu ba am ca Mali ba tax na tolloo ko fukki njiitu réew daal di daje ngir mën a wax ana nan la ñuy def ba Mali jàmm dellu si waat ci boobalee dëkk jot nañoo wax ne bu Mali teggiwul tànkam ci fitna bi ñuy woote ñenn si njiitu réew Afrique soowu jant daañ génn Mali ci kuréel bu ni mel. ñu jóge Mali daal di dem Tchad gannaaw ba dëkk bi di Tchad joxañee baaraamu tuuma ñi di takk der ya nekk ca centre africaine dañoo daal di faat seen juróomi soldat ba noppi daal di leen yóbbu bu bët tegewul waa Tchad di fësal ne dawuñu ci lenn bu ñu leeralul ana lan lañuy def ba faat seeni soldat mbokki internet yi li moo fi xosandi woon tënku bi xibaar yi ñuy dellu di leen jox dig daje ci bu yàggul dara di leen ñaan ngeen wéy di safoo suñu ay programme ci Ken Bëggul TV